guddik mawlid gi te nag lu yàgg-yàgg moom tel moytu yàq nag daa yomb alal boo ko defee ci lu yàlla bëgg rek lu mu bari bari aw yiw la tuyaa ba nga cee am waaye nag alal lu mu néew néew boo ko defee ci lu yàlla gërëmul rek dal nay doon ak yàq te yàlla bëggul yàq ci boppam bëggul ka koy def lu alal bari bari mel na nga ne million ba milliard ci lu yàlla gërëm rek lépp tuyaaba la lépp ngërëmul yàlla lay indi waaye nag man nga ne ab dërëm ba 15 buñ ko defee ci loo xam ne yàlla gërëmu ko rek dal nay doon ak yàq dal nay doon bàkkaar ku màggal guddik mawlid te yàlla rek tax te mu màggale ko nañu ko taamoo bu ëllëgee ba yàlla xisaab jaamam ñi xisaab ju metti joojee du ko boole ci ñamuy xisaab da koy jekki-jekki rek yóbbu fa nga xamee ne fa la ngéejoo dem mooy fa mu gën a taamu ci fa muy dem mu ne ku yàlla may nga fekke gàmmoo taxaw temm ci bëggal jullit ñi rawante na ñuy jàng mawlid ba rawante na ñuy yëkkati xasaayid ya ku farlu ci bëggal leen ci lu xeetoog sukkar mbaa yàpp ak lépp loo xam ne rek day bëggal ab jullit la ko yàlla faye bu ëllëgee mooy defal ko lépp luy mbégteeg jàmm di saxar defal ko mucc faawu ba bu taxawee sax bis penc fa xeet yooyu dajaloo dafa gis jenn lor mu ne ku yàlla fekkeloo gàmmo mu defal aw ñam jox ko ñay jàng mawlid ba mbaa nga ne ñay jàng xasaayid ya kon day lañu baax ña daan def ba yàlla di leen kañaka tagg di leen fay yi wudul jeex moom mii def na ko te it lay séentu loolee yàlla fay ko moom itam defal ko na mu koy defale ñu baax ñooñee ci gàttal ku fekke gàmmu defar caw ñam jox ko ñuy jàng mawlid mbaa nga ne ñuy jàng xasaayid ya def na la ñu baax ñi daan def te nay séentu yàlla defal ko lu mel ne lam daan defal ñu baax ñooñee mu ne loo bëgg mu barkeel ak lu mën di doon rek boo ko tiimee ci guddi gàmmu jàng ca mawlid mbaa nga ne jàng ca xasaayid Sëriñ Tuubaa yi loolee nga bëgg mu barkeel da nga gis mu barkeel lool yokk lool ba mu wóor la ne la nga jàng tiimale ko ca te yéene woon ca mu barkeel moo ko taxa mel nii moo ko taxa deme nii ku wut am ndox ci guddi gàmmu googee nga jàng ca mawlid mbaa nga jàng ca xasaayid yi nga xam ne moom la sëriñ bi digle ñu jàng ko ci guddi gàmmu ndox mooma ku ca naan mucc ci pexem seytaane faaw mu ne naan ca ndox moomee daal day leeral xol day dundal xol ku naan ci ndox moomu xolam day dund ba bis ba xol yi dee moom xolam du bokk ci xol yay dee mu ne naan ca ndox moomee day taxa mucc ci lépp luy sikk naan ca ndox moomee day tax mu mucc xolam mucc mu mucc ci ak ñàkk a texe daldi texe rek ba tey mu ne màggal guddi gàmm googu dem rek ci musal la yow ci sa bopp yow mi koy màggal waaye day tax yàlla sàmmal la sa njaboot aaral la sa njaboot ak say kër
day taxit yàlla saafaraal la xeeti jàngoro yi biir ak bitti rawante na jàngoro yi xol. dafa delluwaat julli ci yonante bi balaa jàll ci lii mu jëm te mooy wax ni yàlla rafetale yonante bi ci biir ci bitti. mu daldi ne sunu borom mi nga xamee ne du jeex mukk mukk te fu mu toll mi ngi may saxalal mbégte maa ngi koy ñaan mu dolli yonante bi ngën ji teraanga ak jàmm. sunu borom yow mi nga xam ne danga ma baaxe defal ma tawfiq ci wet gu ne mu soob la it nga yenkiwal ma def ci sama xol loo xam ne dalaa soob rek nga def ko ci te lépp sa baax ak sa ngëneel dong la. maa ngi lay ñaan nga dolli teraanga sang bii nga xam ne danga koo def mu féete kaw mboolem mbindeef yépp kenn melul ne moom ci bind kenn melul ne moom ci jikko. mu ne sunu boroom dangaa defoon sa yonante bii ci wàllu taxawaay muy nit ku diggu doomu nga xam ne guddul gàttul doon rek ku yama nga defoon ko it muy ku jot ay cëram mat sëkk ci wet gu ne ni nga ko tëne woon daal danga ko jagleel muy tën bu rafet rafet ëppul ci genn wet yéesul ci genn wet ci wàllu couleur muy ci wàllu melo itam danga ko defaloon weexaay boo xam ne dafa jaxasoo ko xonq waaye defut weexaay bu jaxasoo ñuulaay. boo dee xool ci seetukaay yi ni war nga gis satta fexal boobu sin soow ak tàddaraw bu sàdda li ngay ëpp gis rek mooy as sototo te ñoom ñu koy firee ak zalamatu way tooñ jam u zalim mbaa ñu ne as sototo moo di aljairoona way jeng ña way dëng ña. daañu andi ba tey al asattu min ar rijaali at tawilu rijlayni. al asattu ñu ko waxee ci nit mooy koo xam ne day góor gu gudd ay tànk. mu ne yonante bi defutoon ku réy ne fëtëx defutoon nit ku sew róoj dafa nekkoon ku digg doomu rekk ci yaram ni mu digg doomu woon ci taxawaay. defutoon ku góox ay lex wala ku sew a sew kanam ku naqaree xool. kanam gi dafa maase rafet lool neex a xool lool ci gàttal daal moo féete woon kaw képp ku ñu askan jëme ci aadama ci gàttal moo féete woon kaw lépp lu yàlla sàkk ci rafetug melo ak rafetug bind. dane woon dafa digg doomu ci taxawaay guddul gàttut mu ne waaye nag daa bokkoon ci ay kiimtaanam ku mu àndal di dox rek moo lay sut day def li yàlla jotale woon ay cëram daal ak kiimtaan gum feeñal ci moom taxoon na ku ma saa ànd ak moom ngeen di dox di dem moo lay sut. yàlla defal ko nag mu di ku yaatoo yaatu ab ëtt ku yaatoo yaatu ab dënn xajoo lépp bu daaree itam day muuñ moo ëppoon ci ay reexam. yonante bi ne yàllaa ko defoon muy ku màgg a màgg di ku rafet nu muy soppandikoo ci mbir yi ni yàlla weexale woon deru yaramam da jaaraxoon ab xongaay nekkutoon weexaay bu rax ak ñuulaay weexaay bu rax ab xongaay la woon. mbari bët yi jot sëkk gudd lool bët bi ci boppam
yaatu mu doonoon nag ku rafet rafet aw doxiin ar rasam mooy xusnul mashi mu ne su muuñee bëñ ya day rafet lool weex tàll di melxati mel ne melxat gu ne tàyyi rek te fekk mu lëndëm wala mel ne xeer yi wàcc léeg-léeg bu dee taw ñu koy wax taw bi yuur kon daal yàlla da koo defoon mu neex lool ay ree mel ne bu reexee ci ak lëndëm day mel ne làmp bu ne tàyyi rek ci ak lëndëm ndax reeju neex ja bokk na ci ay meloom yàlla def kanamam mu mel ne lu xaw a kuppandal jekk lool waaye agul nag ci kuppandal dëgg-dëgg yàlla defu ko woon muy ko amee biir bu rëy da ko defoon muy ko woos amee wut biir yàlla defoon ko muy ku taaroo taaru ku rafet rafet melo yaram nga xam ne weexaay ba dafa jaxasoo woon akub xongaay bu dee wax ja day teey te neex lu bare bari itam mu daa wax di ko baamu mu ne ay lexam dafa xonkoon cooy mel ni da nga caa sotti ndoxum wurus ngir rek lu lex ya xonge woon te ratax mu defoon ku jot ay cër buñ nee wakaana sabatal xasabi dañ day wecc la ñuy wax ci yenn melo yi naa wakaana saa ilal atraaf mu ne nuuru bakkanam dafa yëkkati ko woon fa nóoral te loolu arab yi yàgg nañ koo tagg ci seeni sang ak seeni kilifa yàllaa ko defoon muy ku matamat ay nopp yi mat sëkk ay bëtam dafa rëyoon te yaatu la ca war a ñuul kukk la ca war a weex te mu ànd ak xongaay boo xam ne dañ koy tagg ci bët mu neex nag ay ree lool amee li ñuy wax sàkkalaw yàlla mu doonoon ku taaroo taaru koo xam ne daal boo ne ko jàkk rek loo tiitoon tiit ak loo amoon naqar sa tiitaange ak sa naqar yépp day def gëriif sa xol sedd mel ne mëslaa tiit mëslaa am aw naqar mu ne li ma doon wax lépp guddal la waaye boo bëggee gàttal ne da ngay wax ne mboolem bindee fi yàlla sàkk moo ci gën a mat ci bind gën cee mat ci jikko moroomam mësta am te du am ba mukk-mukk ndax yàlla lu ko sóobu du am te dogal na la muy dogal ba noppi mooy du am mukk rek moroom yonante bi ay turam miin nañ ca Ahmad ak Hamid ak Mahmoud ak yeneen mu ne Ahmadu mii daal mooy sunu yërmande sunu Hamidu mii mooy sunu xéewal sunu Mahmoud mii mooy sunu mbégte yàlla defal ko nag tab goo xam ne moo raw taw bu dul séwét taw boo xam ne saa yu nekk ma ngay taw du séwét tabuk yonte bee ko raw ak tabam daal mëneesu ko misaal ne maa ngi bëgg a tudd ay baat di ci waxanteeg saa borom mi nga xamee ne moo di al jalil moo di al jamil may waxanteeg moom nag di julli ci yonante bi di ko ñaanal salaatu ak salaam yonante bi nga xam ne yàllaa ko mayoon mu matale jokk bu mu gëm jokk bu mu jegeñaale maa ngi waxanteeg saa borom ci waxante wii di ko ñaan mu dolli ko
teranga ak jàmm dali ko it mboolem kuréelam boobee di mbokkam yaag saxaabaam ya noonu mu ko waxee nag noonu la koy defee day daal di jaaju di baamoo ko baamu salli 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 mel na ne fukki way yi nga xam ne ñoo ci topp yépp dañoo tàmbalee salli ba noppi daaneele wasallim sunu boroom sa yonanti bi nga xam ne yaa ne ko woon yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalilan ak yaa ayyuhal muddassir qum fa anzir ca ba ko jibril feeñoote mu tiit ñëw di wax zammilooni zammilooni dassirooni dassirooni sàng leen ma muur leen ma ndax bëgg tiit ma dal sa yonent bi nga wooye woon tur yooyu nga def ko itam mu gën ci mbindeef yi nga def ko muy ku ñu bégal te muy bégle nga laabal ko te muy laabal nga def ko muy dàq fen maanaam nit ki waxal yàlla moroom mbaalu ko nuru nga def ko mu dindi lëndëm ci sa yoon wi bañ mën a xam fuñ lay aw nga defan ko muy ko ñu yaakaar te ku ko yaakaar sa yaakaar du tas nga defan ko mu di ku bare bari ay may rawante na nag xettali ña nga xam ne ñoo loru yonante bi nga melal la nii maa ngi ñaan nga saxoo ko dolli teraanga moom ak mbokkam yaag saxaabaam ya sa yonante bi nga xam ne abdullahi daa bokk ci turam habibullah noonu dikrullah ak sax ak zakkaar ak dikri yépp bokk ci turam maa ngi lay ñaan nga di ko dollee saxalal teraanga ak jàmm mook ay mbokkam ak i saxaabaam dikrullahi jooju nga xam ne ay turam nee nañ dafa saxowoona tudd yàlla ci waxtu wu ne ci anam gu ne ba noppi itam di fàttalee yàlla nga xam ne ku ko gis rek fàttaliku yàlla mbaamam ci boppam mu fàttali la yàlla yéen ñuy tuddee xisbullah moo nekk ca bopp ba te moo tax sax ñu leen koy tuddee sa yonent bi nga defoon nag kon muy xisbullah defoon ko muy ni'matullah maanaam xéewalu yàlla muy koo def muy xéewal ci jaam ñi defoon ko muy baabullah buntu bi yàlla bi ko jëm ci yàlla ci moom ngay jaare defal ko muy soo yoon siraatullah defal ko muy wane yoonu jub jub ba mel ni sax jëmum jëpp jub la xudallah yonent bi nga melal nii maa ngi ñaan nga saxoo ko dolli teraanga ak jàmm sunu boroom kii nga xam ne yaa ko def muy sunu sang di sunu kilifa di sunu royteef di sunu soppe di kanuy tinu maa ngi ñaan nga sax di ko dolli teraanga ak jàmm mook ay mbokkam ak i saxaabaam sunu boroom kii nga xam danga koo yar ba noppi digal ko muy yare yonente bi nee na woon addabani rabbi fa ahsana ta'dibi saa boroom dama yar te rafetal yar ba noppi ne innama buxistu li utammima makaarimal axlaaq dañ maa yónni rek ngir ma mottali jikko yu tedd ya kon yàlla yow mi ko def muy gën ji ab yonante mu gën képp koo ma sa yónni yar ko ba mu yaru ne ko nag yaral mbindeef yi maa ngi ñaan nga saxoo ko dolli teraanga ak jàmm yàlla kii nga xam ne danga koo def muy sa buntub xéewal muy xéewal yi ngay joxe muy buntu ba muy sa yoon wi jub xocc nga xam ne ku ànd ak moom rek ma nga ca yoon wa jëm si ci yow te mooy Muhammad gën mboolem ñi nga xam ne ñoom nga sàkk
moom mi ak ay mbokkam ak i sahabaam yàlla nga leen dolli teraanga ak jàmm te mu sax rek di wéy. andi na fii nag ay turi yu bare bari ci turi yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. xeesul arab teddgal arab yi benn la ca. arab yi bi yonante bi ñëwagutoon dañoo ñàkkoon solo lool yamaay lool bi yonante bi dikkee nag te tàmbalee woote bi ci ñoom tàmbalee defar ga ci ñoom ñu daal di yëkkatiku am teraanga lool kon nag mooy seen tedd nga moo sabab seen tedd nga. kaa sifru kurab aji wuñu njàqare yi yàlla da koo def muy teggi tiis yi ci àdduna ak ca alaxira. raafihu rutab yàlla da koo def moom ci boppam muy ko amee daraja ju kawe kawe te it ku ko gëm te dëggu ca gëm nga yàlla yëkkat sa daraja fii ci àdduna ak foofee ca alaxira. almaax yi li tax ñu koy firee aji far ji kéefër mooy moom ci boppam moo ne woon ci man la yàllay fare kéefër. al wakil ku ñu wakil mooy ko yàlla dénk doyloo ko ne ko sàmmal ma diine sàmmal ma xeet wi moom nag li ko yàlla yan lépp sàmmaloo ko sàmm na ko ba mu mat. xaafidun li mastamanahu llahu alayhi xaafidun li sharihatillah xaafidun li ummatihi mimma yadurruhum. kon daal yàlla yëkk na ko sàmm diine sàmm waa diine te lépp yenu na ko ba matale ko. al mutawakkil moo yàlla da koy dénk ne ko na nga wakkirlu ci man. wakkirlu mooy jàpp ne yàlla rek mooy defa ko dindi du tee nag jaam bi di sabablu ca na ko yàlla diglee. al mutawakkilu huwa allazi yakilu amrahu ila allahi taala wa ya'tasimu bihi wa yataallaqu bihi ala kulli xaal. moom mësta gis mësta bàyyi xel lu may yàlla téye nag muy jëfe ndigal li ci sabablu leen lu ne mu taxaw ca taxawaay ba ca war santaane ñu taxaw ca taxawaay ba ca war te xam ne yàlla nag lépp mooy defa ko dindi. alkafil moo di aji kàddoo ay mutakaffilun wa daaminun li ummatihi shafaahata yawmal xasrati wa nadaama. moo warlul xeetam wi ramu leen ca bis boobee nga xam ne mooy bisub njàqare ba di bisub tis ba mbaa ñu ne sax ramuwaale waa penc ma ndax mooy ñaan yàlla dimbali nit ñi àtte leen penc ma tas kenn ku ne dem fa war a dem te loolu moo tudd ash-shafaa'atu al-kubra. mooy nag yàlla yow mi def yonante bi mu mel nii amee tur yii yàlla na nga ko saxoo doon lil teraanga ak jàmm mook mbokkam yaag saxaabaam ya. yàgg naa tudd yonante bi bahrul buhur badrul budur ak shamsu shumus yu ko nuru. yonante bi daa féete kaw ñëpp ci coobare yàlla kon mënees na ne mooy géeju géej ya mooy weeru weer ya mooy jantub jant ya. yàlla na nga dolli teraanga kii di géeju géej ya di weeru weer ya doxoon xàtt ca noonu ya ba raw kay nde nga mayen ko mu daa saafara xol yi nga mayen ko mu daa dox diggante nit ak ñàkk texe dal di koy jëmale ci texe rek mu texe. kii maa ngi ñaan nga saxoo ko dolli teraanga ak jàmm mook ay mbokkam ak i saxaabaam. ne mooy ku baax ki nga xamee ne ku ñëw ci moom
bëgg lu baax rek tax laa jóg mbaa nga ñëw rek ngir jaaxle di yalwaan mu dal lay defal lu baax may la ngay ñaan faj sa aajo ku dikk nag te dikk ak dëng akuk luubute yàlla dal koy alak sëñ bi wax na ba tàyyi ne yonante bi dafa am ñaari loxo yoo xam ne benn bi mooy loxoom ndeyjoor bi joxe rek faj aaju rek mooy mbiram càmmooñ ba sax rek ci dàq aw ay lu ñëw rek te du aw yiw loxoom càmmooñ ba dàq mu sori way jàng arraiya kilta yadayhi laha sa'yun tulazimuhu badlun wa ba'sun liman laanu wa man jaaru ci almimiya mu ne kaffaahu birrun wa ba'sun fihima huhida lil qitli wal hibbi juudun lil yamini hama ba'su shimali kafal mustashfi'ina bihi ma kaana munjaliyan durran wa man katama mu ne mooy ku baax ki nga xamee ne moo jàpp ci sama loxo yóbbu ma ba ca sama boroom may ma may yu ñàkk moroom yoo xam ne dañoo bare bari ba nga xamee ne mëneesu leen a li ma ka takk te laaju ma ko loolu mooy min xëyri haati wakkam la mu ma may te mu ñàkk moroom daa bare bari ba nga xamee ne mëneesu koo takk ka xiyaas mu ne yonent bi yàllaa ko defal ay mu'jisaat maanaam mbir yu xotte baax yoo xam ne mësu koo defal kenn te du ko defal kenn ngëneel la rek lu mu ko jagleel ku yàlla nara yónni lam koy defal ci xeeti xar baax njëkk mu koy yónni te koy tudde irhaas maanaam tën te mooy waajal ko bala ko yen bu diis boobee gannaaw bu ko yónnee nag jox ko ndigalul woote lam koy feeñalal ci xeeti xar baax ba tax ñu gëm ko moo tudd mu'jisatu la yàllay may nag waliyu ci lu xotti baax lu mu rëy dañ koy tudde karaama way wii andi na ci yetti mu'jisaat nuyu ko doj ya daan nuyu ak yonante bi woo garab mbaa lu bokk ci garab ni ki ab car mbaa meññet mu ñëw wuy si ko mu ne ko dellul fa nga nekkoon mu dellu fa mu nekkoon ak xaruk weer wa nuyu ko doj yi daan nuyu moom Muslim ak al imam Ahmad jële nañ ci Jaabir mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam inni la a'rifu hajaran kaana yusallimu alayya qabla an ub'ath inni la a'rifuhu al-aan yonent bi ne am na doj woo xam ne bu ma yàlla yónneegut sax xamoon naa ko mu daama nuyu doj woo ba léegi maa ngi koy xàmmee ba tey at-Tirmidhi net li boo xam ne boo ko toppee ci àll yu lay bàyyi ko te Tirmidhi nee na càllal ga rafet na baax na mu ne àll yu daa wax ne kuntu maa rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi makkata fa xarajna fi baadi nawaxiha fama staqbalahu jabalun wala shajarun illa qaala assalaamu alayka ya rasulallah aliyu ne nekkoon na maag ngën ji mi def ca Makka nu génnoon aw ci yenn ci weti Makka yi waaye doj mu tollool mbaa garab rek mbaa
dañu bu jàkkaar loolu mbaa garab rek faaw mu nuyu ko ne ko assalaamu alayka ya rasulallah. am na nettali Abu Nuaym jële ci Jaabir mu ne yonent bi ne lamma kaanat layaali buhistu ma marartu bi shajarin wala hajar illa qaala assalaamu alayka ya rasulallah. yonent bi moo nettali ne guddi yi tolloog yàlla di ma door a yónni ma nekk ndawam dawuma romb genn garab mbaa wenn doj lu may rek mu nuyu ma ne ma assalaamu alayka ya rasulallah. yonent bi nag woo garab mbaa lu bokk ci garab mu ñëw wuy si ko bari na lool ay nettali yi ñu teg fu wér a wér. am na nettali boo xam ne Ibnu Omar moo ko nettali te bu ñu toppee càllala ga muy càllala gu rafet rafet mu ne danoo nekkoon ak yonante bi ci ab tukki benn saamu arab ñëw ba jege ko yonante bi ne ko foo jëm mu ne ko ci sama waa kër laa jëm mu ne ko teema laa wax lu baax nga def ko mu gën ci yow mu ne ko lumu mu ne ko mooy nga seere ne yàlla rek kay buur te man mii ab jaamam laa boo xam ne moo ma yónni may ndawam. mu ne ko mën nga maa jox seen seere mu ne ko xanaa garab gee ci pegg xurwa su ma ne ko ñëwal wuy si ma mu ñëw ma ne ko seereel la yàllaa ma yónni mu seere ko ma ne ko dellul mu delluwaat xanaa loolu doy na sëkk ci nga xam ne wax naa dëgg. saamu arab ba ne ko defal ma gis. yonante bi woo garab ga mu ñëw mu ne ko yow day xam naa ne doo nattable ne man mi jaamu bi yàlla laa bu mu yónni. wax ko garab ga yetti yoon bu ci ne garab ga ne ko seere naa ne jaamu bi yàlla nga bu yàlla yónni muy ndawam te lépp nag saamu arab ba ma ngay dégg. yonante bi ne garab gi dellul fa nga nekkoon garab ga daldi dellu fa mu nekkoon. saamu arab ba ne ko gannaaw tey jii moom duma la weddeeti mukk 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 damay dem kay ci sama nit bu nangoo ànd ak man gëm topp la ma ànd ak ñoom lu bokk topp la bu ñu nanguwut man ma ñëw topp la. lu bokk nag ci garab ni ki meññet mbaab car net li Ibnu Abbas bi doy na ci. net li bi dane benn saamu arab dafa ñëwoon ci yonante bi ne ko ana lu may xàmmee ne yàlla la yónni mu ne ko xanaa céggut garabug tàndarma gee maanaam car bee def meññet ca tàndarma gee su ma ko wooyee mu ñëw wuy si ma seeral ma it ne ma yàlla la yónni ma ne ko dellul yow céggi bi fa nga nekkoon ci garab ga mu delluwaat fa mu nekkoon xanaa kon loolu doy na seere mu ne ko waaw yonent bi daal di woo céggu meññet moomee ca garabug tàndarma ga cégg ba daal di daanu fi suuf di batu mel ni kuy sujjóot mel ni daal kuy sujjóot ak siggi baax ci fi yonent bi seereel yonante bi ne ko yàlla la yónni. yonante bi ne ko dellul fa nga nekkoon ca garab ga mu delluwaat fa mu nekkoon ca garab ga. saamu arab ba lépp mu ngi gis ak a dégg. saam bi ne yonante bi waat naa ci yàlla ne duma la weddeeti mukk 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 gannaaw tey jii seere naa ne yàlla la yónni daldi dugg ci lislaam. nettali boobu al Buxaari andi na ko ak at-Tirmidhi ak Abu Ya'la ak Ibnu Hibbaan. xarak weer wa nag moom day lu siiw lu tasaaroo ba am ci alquran saar wu tudd suuratul qamar yàlla tàmbali caa nettali ba weer wa xaree def yaari gaal ak la yéefari wax ne lii ak njabar dong la. iqtarabati saa'atu wan shaqqa al-qamar wa in yaraw aayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir
batay bu dee ci hadis ba ci al-Bukhari yi nga xam ne moo gën a wér ci mboolem téere hadis yi nee nañu xar gu weer woowu ñëw na ca am na net li bu Anas boo xam dane yéefari Makka yi ñoo ne woon yonante bi wannu tegtal bu ñuy xàmmee ne yàlla la woon li ngay woote dëgg la yàlla dal koy may xaral ko weer yi ñu teg ci seen bët ñu jàkkaarloo weer yi mu def ñaari gaal ñu ne moom daal daloon jabar rek waaye dañ ko laaj ñu nekk ci yeneen barab yi ba xam gis nañu li nu gisam déet bépp fu ñu laajee ñu ne ñu ngi koy suñu bët lañ ci teg weer yi xare noonu def ñaari gaal yoo féete ne doju Xiraa mel ni moo dox diggante yaari gaal ya way woowu tudd na ci ba tey yetti moo gisaat benn bi mooy keral gu ko niir yi daan keral ndax bañ naaj wi tàng ci moom ñaareel bi mooy daan gis gannaawam ni muy gisee ci kanamam rek lay gisee la ca gannaawam ñetteel bi nag bëtum day nelaw te xolam moom du nelaw naaj wi tàng niir yi ñëw tiim ko bañ naaj wi lakk ko moom amoon na sax boo réer njëkk yàlla di ko yónni Abu Talib àndoon nag moom ak yeneen mag ci waa Quraysh bañ demee nag ba ci labbe bu ñu wax Bahira yoon booba da leen a fonk lool ci xam ñu lu tax ndax daaw ko def mu ne leen li tax mu fonk leen mooy kii ànd ak yéen mooy sangu mbindeef yi yàllaa koy yónni ci mbindeef yi mu yërmandey mboolem mbindeef yi ma ngi Quraysh ne ko loolu noo ko xamee mu ne ba ngeen di bàyyi ko màkk di ñëw rek laa seen niir yi di ko keral di ko làq ndax bañ naaj wi tàng ci moom mu ne ma gis itam doj yeeg garab yi maase ci di ko sujjootal te xam naa ne doj ak garab moom ab yonent rek la ñuy sujjootal xam naa ne it li ñuy wax xaatamu nubuwa mi ngi ci moom nattable wuma ko ba mu leen di jox nag teraanga ya daa fekk Muhammad ak séegutoon nekk ca gëléem yaag yooyu nañu toogee woon noonee ker ga tiim leen bi Muhammad ñëwee mel ni ku nekk ci naaj ker ga dane bàyyi leen fa ñëw tiim yonante bi di ko keral Bahira ne leen xanaa gisu leen kerab garab gi nii mu ñëw di ko keral bàyyi leen yéen bëtam di nelaw nag te xolam moom nelawut am na hadiis boo xam ne Buxaari ak Muslim dañ caa tase ñu koy tudde muttafaq alayhi soxna Aïcha moo ne woon yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam atanaamu qabla an tuutir ne ko dangaa nar a tëdd te wéetare goo fa qaala yaa Aïchatu inna aynaya tanaamaani wala yanaamu qalbi mu ne ko sama ñaari bët ñooy nelaw waaye man sama xol du nelaw li mu ne nag yonante bi day gis gannaawam na muy gisee ci kanamam moom am na hadiis boo xam ne Buxaari ak Muslim yoo ca bokk tase te sax baat yi moom Buxaari moo ko andee noona ne yonante bi ba muy dénk saxaaba yi bu ñu dee julleeti ñuy jekkal sàppe yi tey sësalu rek te caa tegoon ne leen ni may gisee sama kanam noonu laay gisee sama gannaaw bu fekkee li ma wax defu leen ko itam danaa ko gis ni may gisee li ci sama kanam mooy uqimati salaatu fa aqbala alayna rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bi wajhihi
fa qaala aqimu sufufakum wa tarasu fa inni araakum min wara'i dhahri ne bokkoon na ci ay kéemtaanam weñ daw ko laal du laal ay siram weñ bu ko dal du dal ci ay siram ba tey bokkoon na ci ay mu'jisaatam yombal lu jafe-jafe bari na lu jafe woon yàlla yombal ko ci barkeem yooyu nag daa bare ba nga xam ne ci xeeti jur yi sax daane ci am yu jafe ay mbir ci ku leen bëgg a liggéeyloo barke yonante bi tax jur gi wëlbatigu nangu lool di def lañ koy sant nangu goo xam ne gu yéeme lay doon bokk na ci ay mujjisaatam xeeti picc yi ñoo di ko jàmbat lañu leen def te mu naqari leen mu daal taxaw temm ci fajal leen seen jàmbat Ibnu Mas'ud am na fu mu nett leene danoo àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di tukki borom bu garab fekk ci ñaari tuuj yoo xam ne picc mu ñu tuddee xummara mu bokk ci xeetu ndeeteet yi maanaam picc yu ndaw yi moo fa bàyyi ñaari tuuj ya dem mu daal di woon ni ñaari tuuj ya maanaam daal jël ñaari tuuj ya waaye picc moomee dafa ñëw ba ci yonante bi naaw di ko wër di naaw ba jege suuf ba yàgg mu fittiwaat ak ay laafam yonante bi daal di xam ne picc mi day jàmbat mu daal di ne ana ko toon picc mi fab ñaari tuujam teg ko métit yi mu ne ko nun noo ko def mu ne ay ca daal leen di delloo tuuj ya ca foofe ngeen ko jële woon naka nu fa delloo tuuj ya picc ma daal dem dellu si waatut nettali Ibnu Mas'ud la al Bayhaqi ak al Hakim ñoom ñëpp andi nañu ko nettali bii nag moom ba tey ci xeetu picc la waaye lu njàmbat lu picc doon jàmbat ngeen ji mbindéef waaye xar baax feeñ na ca lool yonante bi dafa laajoon yaari dalli botam bëgg leen a sol naka mu sol nag wenn bot wa rek baaxaañ daldi këf bot wa ca des naka mu naaw ak bot wa ba sànni ko jaan génne ca bot woowee ñu xam ne kon baaxaañ bi daa bañoon bu yonante bi dugalee tànkam rek ci bot wi jaan ja màtt ko tax ngeen ji mbindéef daal di sant yàlla teg ca ne ku gëm yàlla gëm bis penc balaa solati ay botam kat na leen fëgg mooy fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man kaana yu'minu billahi wal yawmil axir fala yalbas xuffayhi xatta yanfudahuma axrajahu tabaraniyu fil kabir nettali boobu nag nettali Abu Umaama la nde am na beneen nettali bokkoon na ci ay mu'jisaatam ba tey gëléem di ko jàmbat lu ko naqari lu ko metti boo delloo ca Riyaadu Saalihiin sax boo ko dee déglu xëy na déggoon nga ba yorante bi duggee ca benn tookar ci tookari waa Lansaar yi fekk ci gëléem goo xam ne naka la gis rek ngeen ji mi def daldi tàmbalee ŋaaxaka yuuxoo ko tàmbalee sotti ay rongooñ di jooy jooy yu wér a wér yonent bi gaaw raay gannaaw ga raay jigéen ba raay ker nopp ga mu daldi dal moom gëléem gi bàyyi jooy ya rongooñ ja ak yépp daldi dal yonent bi ne waaw ku moom gëléem gi am gone gu góor gu bokk ci waa Lansaar ne ko man mi day ku baax ki maa ko moom mu ne ko te nga ragal yàlla ci li ngay def gëléem gi moom kat mi ngi may jàmbat ne ma dangaa boole di ko sonal doo ko noppal mukk ba noppi nag di ko xiifal boole ci mooy doo ko
jox mu lekk. li mu ci teg nag mooy ndox mu sell di ball bàyyikoo ci baaraami ngën ji mbindéef day lu rëy rëy ndax yonente yàlla Muusa dóor yet wa ci kaw aw doj dañoo fett di génne ndox kiimtaan gu rëy la waaye nag dañoo miin doj fett di génne ndox waaye ndox mu sell di génne ci yàpp ak deret loolu daal da di kiimtaan gu rëy rëy tayit dafa tegaloo am ay yoon yu ndox mi doon pall ñu koy gis muy génn ci baaraam yi yonante bi ak diggante baaraam yi ndox mu sell am na juróomi saxaaba yoo xam ne ñoom ñëpp nett li nañ ko Anas Jaabir ibnu Mas'ud ibnu Abbas Abu Ya'la nett li Anas moom ñëw na ci Bukhari ñëw na ci Muslim Anas ne takkusaan dafa jotoon nit ñi bëgg ndox mi jàppe mënuñu ko am ñu andil yonante bi lu tolloog lu mën a jàppe dégam nag nit ñi amuñu ndox yonante bi daal jël rek loxoom dugal ko ci biir ndab loolee naka mu dugal loxoom rek te ay ci nit ñi jàpp leen Anas ne ma gis ndox mi ci boppam muy ball di bàyyi ko ci diggante baaraam yi ngën ji mbindéef ba nit ñëpp jàpp amut ku jàpput am na fu ko Buxaari nettalee ne Anas nee na booba juróom-ñett fukki góor lañu am beneen nettali boo xam ne ba tey Buxaari moo ko indi Anas ne ndox ma dama koo gis mu tàmbali di ball bàyyi ko ci diggante baaraam yi ngën ji mbindéef ak cati baaraam ya ba ñëpp jàpp ñu ne ko waa booba nu ngeen toll woon ci ab lim mu ne booba 200 lañu woon dañoo jàpp nag ne day ñaari xew-xew di ñaar nettali yu bokkut ndax ni lim yi wóotee fee mu ne dañoo doonoon juróom-ñett fukki góor fii mu ne dañoo doonoon 200 nettali Jaabir moom ba tey ñëw na ci Buxaari ak Muslim Jaabir ne ca bisub Alxudaybiya nit ñi dañoo maroon lool yonante bi nag doon jàpp ci defukaayu ndox boo xam ne dañ ko liggéey ci der tamit bu ndaw a ndaw nit ñi mel ne koy njëkkante jëm si ci yonante bi mu ne leen waaw lu mu doon ñu ne ko ndox kat dafay amul te nun lu bëgg naan bëgg a jàpp te li nga tiim dong daal moo fi nekk ci ndox yonante bi daal di teg loxoom ca defukaayu ndox boobee ndox mi tàmbalee bàyyi ko ci diggante ay baaraamam di sotti mel ni rek bëtu ndox buy sotti mbaa nga ne mel ni siyaan rek buy wal ba mujj nee na ñëpp naan ba màndi jàpp nañ ko bëggee ñu laa Jaabir ne ko waaw booba nu ngeen toll woon ci ab lim mu ne booba ma toll nañ 1,000 te mu ne wóor na ma ne buñ doonoon 1,000 itam ndox ma dananu doy nee nañu mas nañuy jàng fi sëriñ bi wan fajaral maa un namir mi yeddi di takarrumi am ndox tàmbalee balle ci loxol sëriñ bi ci boppam nam doon balle rek ci loxo yi ngeen ji mbindéef sëriñ bi daldi koy làq daldi koy suturaal sumiha déggee foon na tasbihu taxaami sàbbaalub ñam wa fii kaffi afdalil anaami ci déngal ngeen ji mbindéef xitaabu zabiyin waxante kéel bi kalaamin ci wax moo gisatul muxtarami moo gisat
kañu ormal la maanaam daal bokk na ci mujj say ngën ji mi def bokkoon na ci ay mujisaatam yonente bi tibb ay ñam mu nekk ci tengam ñu dégg ñam wa di sàbbaal ibnu Mas'ud sax nee na bokkoon nan ak yonente bi di lekk luy dégg nag ñam wa ci boppam di sàbbaal kunna naakulu maa rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fa nasma'u tasbiha tahaami wa huwa yukal nettali boobu Buxaari ak Muslim ak at-Tirmidhi yépp andi nañ ko jële ca ibnu Mas'ud kay waxante werante bi waxante wu leer moom bari na lool ay nettali mën na noo doyloo nag bii nga xam ne Xatiyatu moo jële ci Abu Saïd al-Xudri mu ne yonante bi dafa romboon kéwél am ñu ko jàpp yeew ko ci seenub tànt li ñuy wax xayma kéwél gën yonante bi yow mi yàlla yónni yow ma dem nàmpali sama ñaari doom te dellu si nga yeewaat ma yonante bi ne ko ah yow kat dañu la rëbbu moom la ndax man nga maa waatal ne da nga def li nga wax mu waatal ko ne ko danaa ko def yonante bi yeewu ko yeggul dara bu del siwaat te ku xool batt ya gis ni batt yi rës na mel na ne yonante bi daal di koy yeewaat ne ña ko jàppoon waaw te ngeen ma koo jaay ñu ne ko fabal dan la ko jox mu daal di yeey kéwél ga mu dem yonante bi nag ne bax yi may day bu ñu xamoon ci dee li ngeen ci xam yéen doomi aadama yi kon lu ngeen amati ndawal gu duuf gu ngeen di lekk law taalamu al bahaimu min al mawt ma taalamuuna ma akaltum minha saminan abadan way wii andi na ci ñaari mujisa benn bi mooy mbëtt ma waxoon ak moom wax ju leer a leer da ci des nag mooy xayut ak gëm daan xutba bu masaa di xutba te gannaaw ba nag mu am minbar bàyyi caa taxaw mbëtt mi moom Ibnu Kasir andina ko ci téeréem bi mu tuddee mu'jisaatun nabi daal di ne xadiisu dabbi xalaa maa fiihi min an nakaarati wal garaaba Ibnu Kasir ni mu ko miine ci tafsir loolu la yéemoo itam ci wàllu ilmu mustalahil hadis maanaam fànn gi jàngale nu ñuy xàmmee hadis ba wér ak ba wérut moo tax mu wax waxin woowu ne xadisu dabbi xalaa maa fiihi min an nakaarati wal garaaba ak lu mën di am rek mbëtt wax ak yonante bi wax ju leer moom ñëw na ci téere yu bare bari rawante na ci téere sëriñ bi naka ca mawaahibun naafi zabyun yukallim dabbun yusallim ni ko Ibnu Kasir andee nag moom daa xaw a gudd net li ba tàmbalee ci ku ñu wax Xaamir ibnu Omar moo jële ci Omar ibnu Xattaab mu ne yonante bi daa toogoon mbooloom saxaaba yi wër ko benn sàmm arab bu bokk ci Banu Sulaym jàpp mbëtt def ko ci lafu mbubbam amoon yéene bu demee wàjj ko lekk ko naka mu seen mbooloo mi am ku ñu wër mu ne waaw kee ñu wër ku mu doon ñu ne ko kee day moo wax ne yàllaa ko yónni mu daal di ñaaj xotti ànd ak doole ba agsi ci yonante bi waat ci xëre wa tudd allaata ak wa tudd alhusa ne waat naa ci yàlla asamaan si tiimut boroomu làmmiñ woo xam ne bañe naa ko ni ma la bañe yow mii maanaam daal ni ma la bañe yow mii te Muhammad lay waxal bañewu ma ni kenn damay bañ sama nit ne ma
da ngaa gaawantu waaye kon dama lay daal di rey fi saasay saasa ndax noppal mboolem doomi aadama yi ndax xam naa ne su ma la reyee ñëppay noppalu ñi ñuul ñi weex ñi xong ñëppay sant. Omar jóg fi saasa ne yonante bi naa ko rey yonante bi ne ko bu ko rey xanaa xamoo ne ku lewet dëgg-dëgg daanaka ab yonante la ku amee ji koy lewet dëgg-dëgg daanaka rek ab yonante la. yonante bi ne saamu arab bi waaw xanaa soo ma fekkee ma toog ñi wër ma nga war a saamu orma waaye doo waxee ak man ni nga waxee ak man. saam bi ne yonante bi damay wax nag nga di ma tontu waat naa ci xelam yu tudd allaata ak yu tudd alxusaane bu la mbëtt mii gëmut duma la gëm mukk yonante bi ne mbëtt yow ci sa bopp koy jaamu mbëtt ne ko yàlla sama borom rek laay jaamu. mu ne ko man mii maay kan mu ne ko yaay ki yàlla yónni nga mottali yonante yi ku la gëm texe ku la weddi torox te alku fawu ni ñu indee wàqante yonante beeg mbëtt ma ci ay baati arab xaw naa gudd waaye dama ko gàttale noonu ci waxi wolof rek. foofu nag fa la sàmm arab ba waxe ne duma gis kat jëmm bàyyi ba mu dem may topp watiit waat naa ci yàlla ne na ma waxe woon ne ni ma la bañewu ma ni kenn mën naa ne léegi ni ma la soppewu ma ni kenn yow laa gën a sopp sax ci sama yaari waajur yaa ma gënal saa bopp yaa ma gënal samay waajur dama laa sopp ci sama biir ak ci sama bitti maa ngi seere ne laa ilaha illallah di seere ne yow mi itam yàlla la yónni. yonente bi ne sant naa yàlla mi nga xam ne moo gindi sàmmu arab bii ba mu dugg ci lislaam ne ko nag lislaam moom faw mooy féete kaw lépp te dara mënu koo féete kaw waaye nag lislaam mënta ñàkk julli te julli mënta ñàkk jàng alquran. mu ne ko kon nag jàngal ma dara ci alquran yonente bi jàngal ko qul huwallahu ahad mu ne ko dolli ma li ma dégg kat musuma dégg lu ni neexe ci man mukk yonente bi ne ko qul huwallahu ahad jooju day moo ne boo ko jàngee benn yoon day mel ni jàng nga ñetteelu alquran maanaam boo defee alquran ñetti xaaj day mel ni jàng nga benn ba boo ko jàngee ñaari yoon mu mel ne boo ko defoon ñetti xaaj ñaari xaaj ña boo ko jàngee ñetti yoon nag mel ne jàng nga léppi alquran. ñett li ba dafa gudd nag yooyu waaye liñ ci soxla woon moom muy seere si mbëtt mi seere ne nga jimineef mi yàllaa ko yónni moom ñëw na ci liñ jota nettali. xayut ëkk ga xay gëléem bu dee nàññ di woo doom ja te woote ga ànd kooku yërëmtalu lool noonee muy nàññ di woo doom ja di yërëmtalu daañu ko tudde xay. dafa amoon ak kuk tàndarma goo xam ne yonente bi amagut li ñuy wax minbar bu daa xutba da ca daan xutbaa bañ ko defalee minbar nag mu bàyyi caa xutbaa na nga xam ne moom la ak googee doon yuuxoo ka bindee ka metirlu loolu ñuy wax xayut ëkk ga. moom nag dafa siiw lool te leer lool ndax daa fekk saxaaba yu bare bari nekk fa. na mu doon yuuxoo nag am na ñu ne da doon yuuxu mel ne gone am ñu ne da doon xay amee kàddu gëléem mel ne naaga guy